Daïla. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer ça. Madam, I'm sorry. Deuxième tour, Inch'Allah. Inch'Allah. Justement. Je le sens, j'en suis convaincu et je sais que... Non, dama ko liggéey man bi may dem ci terrain bi kan moo demoon ci terrain bi wër naa Sénégal xam man li ma gëm élection c'est vrai c'est digital yeeg yooyu am na njëriñ de am na solo léegi dégg naa loolu rek xew internet beeg yooyu. ci la bokk aussi ah. ci la non c'est important très c'est important même très important. Absolument. kooku gisul internet xam nga lu mu gëm war na bay waajoon na ruujoon na toolam amul semence. Khalifa Ababacar Sall 69 760 voix, soit 1,56%.